صلي يا ربنا وسلما على ما هو للخلق رحمة وشفاء كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما تولدها سماء لم يساوك في هلاك وقتها لسنا منك دونهم وسناء إنما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الماء mu ne kay fa tarqa kawteef mbir moomu du yéeg istifham la waaye istifham bi inkaari la maanaam istifham ak kuy weddi la dafay laaj waaye laaj gi dafa mel ni lim lay laaj dafa la ko weddi fa lay wan ne loolu munta nekk kon istifham gi dafa laaj gi dafa ànd ak inkaari bàyyi dafa wax ne léegi da nga koy mujj a dàq rek maanaam da nga koy dàq rek da ngay wax mbir moomu du xéeg comme dafa mel ni dafa laajte naka lay xéegee waaye laajte gi mu wax naka lay xéegee dafa fay wan ne munta xéeg comme xéeg ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku dul yonente bi kon dafa mel ni dafa dàq loolu istifham gi inkaari kon boo koy firi da nga naan kay fa tarqa kaw teef mbir moomu du xéeg ruqiyaka comme sa yéeg gi al anbiya wu yonente yi kon nag yaa sama an yéemal asamaan boog maata wala taajoo xam ne du gétti xanteeg moom asamaawu asamaan yi kon yaa ji xarfu ni daawu la dañ ko waxee lu jege dégg wala loo xam ne lu sori la lu sori lañ ko waxee yaawu ni daw wala lu jege loo wàccuwaayu lu sori yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la niraleeg asamaan ngir kawek maqaamam bi dégg kon nag su fekkoon ne yonente yi ay asamaan lan yonente bi mooy asamaan bi ja féetee kaw boo xam ne benn féete fu ko kaw kon nag amul benn asamaan boo xam ne dana jéttiyanteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye amul benn martaba it boo xam ne dana jéttiyanteeg martaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci martaba yi ko yàlla defal dégg moo tax mu ne lam yu saawoo ko jegewuñ la fii xulaaka ci sa tedd waxat xaala dox na sanan leer min ko tukkee ci yow doonahum diggale leen wa sanawun ak yëkkateeku kowe nga kowe koo xam ne mënuñ laa dab waaye sa leer gi dox na ak ñoom ba mënuñ laa seen diggante ba mënuñ laa dab kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam yëkkateeku gi mu yëkkateeku dégg nga ci saayir mooy xéeg gi mu xéeg dem ba asamaani juróom-ñaareel dem ba foo xam ne yàlla rek la soob yetta yàlla rek moom moo xam fi mu dem yàlla waralal ko fi lim ko faral jox ko fi lim xam jëm ko fa jox loolu mooy xéeg ak saayir gi xéeg ak baatin gi nag mooy xéeg gi mu xéeg ci ay martaba yi ko yàlla jaggaleel bu jógee xéeg ci bii martaba xéeg ci beneen martaba te martaba bi muy xéegaat mooy gën a mat martaba bi mu xéegoon xéeg googu itam xamul kenn koo xam ne xéeg na ko ci waay mat yi moo tax mu ne innama masulu nga ne kon yonente yi ñoom seen martaba yéen xam lan la leen di jëriñ fekkee ne lépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom ba ku xam sax ci moom nga xamee mu ne innama masulu xamal ne dañuy misaal sifaataka say melu linnaasi neel nit ñi kama masala comme ni muy misaalee an nujooma almaawu ndox an nujooma bidiw dégg nga mu ne sa melukaan yi yeneen yonente yi dañoo ñëw rek mel ni sa poto la yow la ñuy wanee si dégg nga comme ni nga xamee ne rek ndox noonu lay wanee bidiw boo nekkee ci bu am ndox boo ko tiimee lu mel ne ak dex wala ak géej wala nga teg sa paanu ndox mu ne boo xoolee ndox bidiw yi ñu ngi ci kaw asamaan waaye dañuy feeñ nag ci biir ndox moom boo nga yaakaar ci ndox mi lañ nekk waaye nekkul ci ndox mi fekk ñu ngi ci asamaan kon nag ñoom itam seen nu booba gi saayir la ci ñoom waaye baatin bi dëgg-dëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi moom moo tasarufoon ci ñoom rek di doxal li muy doxal waa tax yonente ci xaqiqatan yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek benn yonente amul lu mooy ci moom ndax yeneen yonente yëpp dañoo ñëwoon rek di ab photo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko feeñal si moo tax ba mu ñëwee dootoo gisate genn xar baax benn yonente te moom ay xar baaxam dañuy continuer mooy alquranul karim moo tax mu ne ko anta yow misbaahu kulli fallin yaay lampab gépp mat fa ma tas duru du gongeeku al adwaawul mat ya ilaa an dawika lu mooy ci sa mat gi wala nga ne fa ma tas duru du gongeeku al adwaawul leer ya leeri may ya ilaa an dawika lu mooy ci sa leer gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lampab gépp mat amul fenn fu ak leer di jógee leer mu mat dégg nga lu mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la lu jógee moo tax mu ne lakka neel na la saatul xulóomi jëmmi li ñuy xam jëmmi xam-xam mooy jëmmi lu ñuy xam fan nga ko xamee min xaalimul xay bi ci xaalam bu fàddu ba ci xaalamul xay bi dégg nga fa nga xamee xam-xam boobu yàlla jox na la ay xam-xam yoo xam ne malaaka lay yebal mu ñëw jox la xam-xam yi te doo ko gis wala malaaka ñëw wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di koy gis wala itam dégg nga malaaka romb ko rek sànni ko ay baat
wala ak wax yu goo xam ne day jógee ci yàlla ñëw toq ci xolam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xam waaye xam na xam-xam yoo xam ne yàlla fa ko xamaloon ci xam-xam xëy bu te booba yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc ñoo fa nekkoon kenn nekku fa woon wa min ha ci xam-xam yooyu nag li Adama la neel na Adama al asmaa'u tur yi ci xam-xam yooyu ci la yàlla la xamale woon Adama tur yi moo tax mu ne lam tasal musta dañ fii dama iril kaw ni ci nëbbug mbindeef yi tuxtaaru di tànnaleef lakka neel la al ummahaatu ay yaay wal abaaw ak baay mbindeef yi ni ñuy gën ci seen biir musta dañ yàlla di la ciy tànnal ay yaay yu baax ak baay yu baax mu jógee ci ndiggal góor gu sell koo xam ne jamono boobu moom mooy tànnee fi jamono ak jëm ci ruuxum ak jigéen ju sell koo xam ne jamono boobu mooy tànnee fi mboolem jigéen ñi mamadat mustawey fataratun benn daggalente mina rusuli ci yonente yi illa basara lu mooy bégal na xaw ma xaa xeetam bi ka ci yow al anbiya wu yonente ya fataratu mooy yonente bii bu deexee balaa beneen yonente bi yàlla yónni ha di ñëw diggante boobu moom mooy fataru yonente bi nag balaa muy dem moom yonente boobu ak nu boobatum jeex fay bégal xeetam ne xam na yonente bu yàlla yónni muy Muhammad ibnu Abdullahi su ñëwee na ngeen ko gëm ndax man su ma fekkee woon jamonoom dara daganu ci man lu mooy ma topp ko gëm ko nekk taalu bi moo tax ma ne tatabaaxaa dana poogarante bi ka ci yow alxusóoru jamono yi watas moo dana yëkkate ko bi ka ci yow xal yaawun martaba bu kowe baadaxaa gannaawam xal yaawun martaba bu kowe jamono yi sax dañuy poogarante ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jamono bu la gën a jegee yonente bi rek fay poogare ne man maa la gën waaye yonente bi yàlla jox na ko ay martaba yoo xam ne fay jógee ci biir martaba demaat ci beneen martaba boo xam ne moo gën a mat martaba boobu loolu ilaa maa laa nihaayata la jamono bi koy bi yàlla xamale tëjali googu muy leer gi njëkk jógee ci moom dégg nga te dara xamul lu mooy leer googu leneen lu xamante ci leer googu la xamale jamono boobu ba léegi minute bu nekk yàlla fay def ak tëjali ay tëjali sax dut genn loolu lépp ay may la yu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa ko tëbb kem yaaya xaayeeg rubu xëym ba may ko ba may ko jëmmam xam-xam yaag taaram yaag melo yaag jeexit yaag jëf yëpp dafa jël jëmmam rek may yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag lu mooy rek ne bul wax ne yàlla nga dut yàlla rek lañ ma la waxal yonente bi waaye leneen loo waxati ci melo rek melokaanu yàlla rek melokaanu yonente bi leneen loo waxati melokaanu yàlla woo waxati rek melokaanu yonente bi la du yàlla rek lañ ko mën a waxal mais leneen lu dul loolu loo waxati ci melo yonente bi ko melo ci melo mat sallallahu alayhi wasallam moo tax mu waxoon te burda ba da mat daxal nasara bi madi wax ko bi maa siita mat han waxta kim wan sub ila saati maa siita min sarafin wan sub ila xarri maa siita min usin bàyyi na ko waahidun fii saatin lahu wa fiyaalin da maqaala ali dalali wa bada léegi nag ñëw na ci juddu gi bu baaxee rek ngay wax wa bada feeñ na lil bu joodi neel mbindeef yi karimun aji mucc ci manki wa bada feeñ na lil bu joodi neel mbindeef yi karimun aji mucc ci manki min ka mooy yow koo xam ne melokaanam yëpp melo mat la mucc na ci manki moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku min ka mooy yow min karimin mu tukkee ci waajur wu tedd mooy ndeyam ak baayam abaahu ay maamamit kuramawun waaye tedd lañu askanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nasabun askan la tax si bu da nga jortu alxulaa kowe wala tax bi sax du jortu du sànnu de tax si bu da nga fas dana la wóor tax si bu da nga fas alxulaa kowe bi xulaahu muy takkaayam xalladat xaa rangal na ko aljawsaawu na jooma xaa bidi wam yonente bi sallallahu alayhi wasallam askanam bu doon ab caq da ngay yaakaar ne kowe mooy takkaayam maanaam ñoom kowe mooy seen mbir dafa am planète ba ñuy wax jawsaaw ay bidiw ñu fay nekk moo gën a kowe ci mboolem planète yi bidiw yi nekk dégg nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam seen askan yi su fekkoon ne ay planète lañ askan yi su fekkoon ne ay planète lañ da ngay wax askanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy jawsaaw moo ci gën a kowe moo tax mu ne xab sa baax na xiix du suuda din caqab nga sanga wa fa xaarin ak progrès anta yow nag fii ca xiix du ba ca takk boobu al yatimatu yaay aji weet ja dégg nga yaay aji ñàkk niraale al yatim mooy lu ñàkk niraale al yatimatu yaay ki nga xam ne déet nirale alxasmaaw kadi kuñ wattu nag kuñ ñongel mooy kuñ sàmm dégg nga ca caq boobu yow yaay père bi nga xam ne yaa ci gën a mag yaay kiir ba yow rek yaa ci wét père bu ñongel la wa mu hayyan baax na xar-xaran maanaam dafa nattaleer habasa du suudarin waaye da nga naan wa mu hayyan baax na xar-xaran moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam këstam si ni ki jant xar-xaran baa ngi leer nañ ba mel ni jant waaye dafa nirale li gën a suufe la nirale li gën a koy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a leer jant parce que moo ko may leer waaye nag
pour nga mën koo dégg moom moo tax rek ñu wax la loolu ndax yi leer yi ñuy gis yoon jant bi moo ci gën a leer dégg nga xamul benn lampe boo xam ne mën naa leeral àdduna bi yëpp benn lampe donc la muy jant bi yonent bi sàlla kon nag loolu rek lañ la ko mën a misaalale moo tax ñu misaalale ko waaye yonent bi leeram ngi koy na loolu boobu mu xay yan kas baax na xar-xaran ka sam si ni ki jant min ka tukkee ci yow mu diwun aji leeral la asfaral leeral na xan wu ci xar-xaran ba laylatun guddi xaraaw nga daaji leer guddi gu leer gi mooy guddi fukk ak ñaar ci weeru gàmmu guddi googu mooy guddi gu leer parce que bàyyi nee na guddi googu guddi googu rek lëndëm jiitu na ci mbaa lëndëm mujj ci mu ne weer yi ci première weer wi fay feeñ ci première weer wi fay bu nga am ci fan yi njëkk yi fay feeñ waaye bu dem ba ci kanam fay suux fan kon kooku leer moo ci jiitu waaye mujj lëndëmay mujj mu ne ci fan yëpp bu demee ba ci digg ba da ngay gis ne léegi du teel a ñëw lëndamay jiitu bu demee ba digg guddi mu doog a fenk kon kooku lëndam moo jiitu leer doog a ñëw waaye guddi fukk ak ñaar mu ne bu jant bi sox weer ba ne dal la génn bu jant bi suux bu weer bi duggaatee rek mu ne jullil fajar xamal ne fajar joon moo tax guddi googu mu ne genn lëndam amu ci li ko waral mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu judd moo tax mu ne ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leeral guddi googu sax guddi gu leer gi mooy guddi fukk ak ñaar ci weeru gàmm nga xam ne lëndam jiituwu ca lëndam mujj ca lépp leer la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay jàngale ne kon moom mu ñëw ci guddi googu lépp mit leer na mooy ki nga xam ne moo nar a xettali si àdduna bi dindi ko ci lëndam googu mu nekkoon ba lépp di leer wallahu a'lam